koy defal bagage ci te kan lay defal bagage ci mo ci te moy defal modlo bagage bakari xam nga ligay xam nga kan moy modlo bakari xam motax mo la neena le meilleur mais defal bagage ak da dafa beul bakari defal bagage ak moy non lerrul quoi wala bu fekke bakari ndax bu ñëkk tay bakari da no ko leer mais leerul quoi da gol wax neena la nga bindel li ma lay wax laaj fa dam neena la lamb bagage ak dam mbeur du ben defal bagage ak dam mbeur du ben deewul mo wax la lamb ji tijina moy bakari ñew nak lu bes barki dem ma la koy wax dañuy dem balal xol mbeur mi ni lañ koy def carrément ci te day defal modlo bagage bindel lan defal bagage moy lan defal bagage moy lan koy duma danko bindel bakari ma boy du lepp va yo bu war lo la bëgg di war gënë wër 4 ans amo leen ko yo bu leen ba ba eh alaaj fanam sérieux nak lay wax barki ya bakari ban cité nga gis bu tax ban cité di duma modlo dan ko ban cité nga gis ba cité lan mo nekk ci mom ba nga day duma modlo dan ko ban cité la nekk lo roi des zeren bakari xara ma ñew modlo mo le roi des zeren japp ama balde ta ama balde ak cité bëgg na nga indi mo coopération bu fofu ama balde bo ña cité bo ña bëgg na nga indi lan la cité am lu ama balde bo ña amul lan mo tax nga taxone yow bakari taxo en tant que nit ko xare ni teji lamb da la xam ñu lay baye ko nga taxaw ne ci te di duma modlo dan ko fo tek lolu xam nga alaaj faram da na la wax ben affaire nga baye ci xel man ci te bi ma bëgg gis ma ngi koy gis ni mi ngi ñew ci te bo xamne day ñew ak masse bu baax ci te bo xamne ni day ñew ak endurance bu baax ci te lim indi lak de guerre su ko indi waté bo la ci focus am barrière du taxaw ak modlo da koy duma mu daan da koy duma daan ko résistance bi ci te indi ak lak de guerre la la wax suko indé contre modlo duma modlo danko nana lé bindal né résistance bi ci te indi contre de guerre bu ko indi duma modlo danko waaw modlo dafa échec non bakari xat bakari lan bakari lay wax ni lu leer la wax modlo dafa échec ci lak dan nako ñu waxante deug dafa échec motax man lay résistance bi ci te indi ci lac de guerre suko indé ci modou ci te day dan modou bu fekke ne modlo da indi lu rawlu indi contre boña ak amabalé la modlo mënul indi dara lu rawlu mu romb contre non mais bakari bakari modlo dafa plafonné degluma modlo da plafonné dama la koy waxat modlo du fi jëlat ay masse di dem modlo fi la mëna yam fi la yam lolo waral xétu entraînement yi muy def fi la yam plafonné bi fi la yam amul fenen fu mëna jëm leneen lu mu def c'est da koy contredire donc site mom mo wara tollu fo xamna ni tay bu ko modlo ne ciix mënu ko yëngal bu boba nak équation da fay tégué mais surtout mo wara am jom am fulla am fayda xamna né lamb ji du lamb jo xamna da koy fowé entraînement bi da wara mat lek bi mat repos bi mat mu am focus lamb ji du lamb tande beur ñew di fekk di fureureri dédé du lolu ay no yo wéna du lamb lolu lamb bi lamb sérénité la dafa soxla nga am concentration mais bakari bo taxawé fi na ci té day duma modlo dan ko tay gi ma gis la tamit ngay ñaakar ci té day melni yow atlet bi nga né day duma modlo dan ko amna lo rek ci mom wa motax ma la fitte bi may gis ni su maté ni limi def ni bu maté barki ya rasulillah day fitte bu mat moy lan sama la koy wax bakari fitte bu mat moy lan fitte moy fitte bo xamna ni prena physiquement indi na mars indi na pre physiquement indi mars day da mod yama mais lolu mbeur indi nako fi duma ko dan mais lolu ngor don bakari lolu mbeur indi nako fi mod lo duma ko dan ko kan moko fi indi ama indi na mars amay ama balle mass bo mi ndon lu ko man boyña indi na cardio indi na doole indi na physique indi na lepp te bourlo du bon ko boyña felix bi ko ko man ay argument yu leer lu leer nañ la lay wax ndax dama tagal argument mais li ngi mo tagal dafa terre à terre aladji fadam boyña lako dan manque flexibilité moko dante lamb jojey ben ngi nonu bu fekke ne ama balle da paré wul ñep xam nañ ama balle da paré wuto carrément lam beure lam xex lolou yep dara baax ci ba niñ ko wéré nomba ba bañ koy wallu dara baax ci ni waxante deug lan ci taxani way bakari modlo moy le roi des arènes lolou xam nañ ko lolou kenn wona ci performance ci walu doole lo xamne kenn musu ko wona ci ay moromam doole wona ci walu beure lo xamne ben morom musu ko woné wona ci walu cardio lo xamne ben morom musu ko woné pap sar ma ngi ñew ci yaw wona ci lu bare ci walu lamb ci mom bakari taxo fan nga tek ne modlo site da ko duma tan ko
dama bëgg nga tégal ma ci bu professionnel bakari nak ma yagga wo légui dama lay leralal ci 120-125 kilos mom tonif am masse ñew garder barrière am xexé loxo kanam mom pa loxo en arrière am xexé loxo kanam mom mudlo mënul ci mom dara mais yo bakari de goma télé rétifé ou dé da nga télé rétifé ou dé bakari télé rétifé ou mo dé non bo di ko man rétifé ou bakari mais dañu alaaj fadam dina sita ñu mu door mu daanu ñu loxo bi ci ginnaw mo len door mu daanu nak mom la lay wax nak sita du door loxo bi ci ginnaw mu daanu mudlo mënul nek posture mudlo mais bu ma expliquer la wa bakari dama gis sita loxo bi ci karam mu ta daan mu ta door ni wa mais ça no padar que sita dafa handicapé handicapé wul loxo bi ci karam handicapé wul dé dama né la sita bu bëggé door mudlo mu daanu loxo bi ci karam ko door mu kopp du loxo ginnaw bi dama la koy waxat légui bindal tayu mudlo ak ni mudlo di béré loxo ginnaw sita arrangé wuko sa bu loxo ginnaw sita duggé moy mudlo joolal nak mom li féré na mudlo moy loxo bi ci kanam li recul lo mudlo moy loxo bi ci kanam bindal li wala wax bindal eh fi ni waxe yow ni buma ci teugue rek dal na mudlo bo beugé dégg nak ni may waxe yow ni dégg na moy lan moy sita bu utiliser loxo bi ci kanam moy dal na mudlo mudlo du lal ngebam ta moy dal dama gis na boy ñaar bokku ci bari dakk tek tank droit di xexé loxo droit bi ci kanam te mu ta maîtriser mudlo wa yow xana déggol na ma wax non bakari tay argument yu leer nañu ma dal tay bala ma nagu dañ may tegal argument yu leer nañ bakari taxu tay bay leen di comparer boy ñaar ak sita ndax boy ñaan li mo wona ci xex ci lamb amna benn morom bu ko wona ci xex mais jambar degol ma lax boy ñaan dafa fekk ci mudlo ci xexam benn gi nonu xex ba boy ñaan xex musu ko xex dañu waxante deug beure ba boy ñaan beure fofu musu ko beure ak mbeur fekk ci mudlo mom moko invité boy ñaan fekk ci ko ci mudlo bu lim beug ci lu ko daane boy ñaan bim gisul lu ngiss la daw dugg ci tank bi jël aveuglement kon dañu wax suma déggé li nga bëgg wax bakari moy c'est il faut pour mu dor mudlo mu daal wala toujours mudlo moy ci te day diriger mudlo ci xex mudlo ya koy diriger balla ngay day diriger mudlo ba tank ko ci te to ndolayam barrière am war mo wara diriger mudlo ba tank ko te loxo kanam la koy utiliser du loxo ginnaw bakari kuy diriger mudlo ci bir beure ak xex nan ngay comporter wo legui nak bu fekke ne comportement bi dafa yow aladi fadam wa lan ngay lan lambeur bi du yor anel bobu nan la wara mel cité mo wara diriger mudlo ci xex ak beure ak lepp lan la wara cité bobu dafa bëgg nga diko tukkel ba cité bobu nan la wara mel bakay sax bo xam moy cité bu ñew ci 120-125 kilos and ak masse bu baax cité bo xamna ni souf ci ak kaw gi c'est égalisé cité bo xamna ni amna flexibilité cité bo xamna ni amna mëna il est actif dans le djub moy pa yéxam yoy muy def ni bu reppé bala muy jugat djël temps contre préparation da jëlone temps pour jugat comprendre mo won lutax cité bo xamna ni tay préparé wu ci anam yo xamné action réaction lay démé té mom mo wara mëna diriger modou lo bar bi mëne prip cité mo wara diriger modou lo nako nañ déplacer wu nañ dem cité mo ko wara gérer modou lo ak loxom bi nek ci kanam muy loxo droitam bi cité mo wara diriger modou lo wala cité day diriger modou lo la bëgg dégg mais alaaj faram néwuma ci xalu cité dé damay wax li cité wara def pour daan modou waaw motax mané la waaw motax mané la cité mo wara diriger mutlo cité mom mo wara déplacer wu droite diriger mutlo dafa mu leer cité bu defé lolou wallahi mutlo du ko daan dama la koy waxat legui bindal limay wax ragalou mo nañ mo war mais dama lay xam la war limay lay wax ni bindal téré yagatu legui nak pour mutlo daan cité na cité baye mutlo diriger ko cité bu baye mutlo diriger ko moy mutlo daan nako bu yaa dugul duma daan ko dem yonam du ko sax taxaw mais cité lepp lu wara xagn mutlo moy mutlo bo xamna ni mom moy diriger cité cité mo wara diriger mutlo combat bi de a a z cité mo fa mom lepp ci yoon bo xolé sen taay distance bi cité warut bayyi mudo di couper distance am ba du meuna door du meuna jek déjà motax mané loxo bi ci kanam da cey am solo mom lañu wax japp mo wara créer les stop bu mutlo bëgge bëpp lu ko pa sa way taxawat cité mo wara diriger tout le long espoir la lay wax nak bo doon xex kan do xam limay wax dama loxo bi ci kanam moy diriger combat bi pa loxo bi ci ginnaw loxo
ginaaw takaliko la te takaliko bobu non bis bu ko ci te yekeete moy mudlo djoulon ak mom bu yaat Bakari dama gis ci carrière ci te yep loxo bi ci ginaaw mo nek meilleur favori ci kota xex wa ni lolou bi mi don bakkar wa wa mais Bakari xara question bi jall moy dama gis ci te ci carrière am yep loxo bi ci ginaaw mo nek meilleur xexu kayam tay suma dégué Bakari saxo pour ci te mo na toucher mudlo loxo bi nga nek ko xamne teji mo nekone favorim ci xam une bosite sadiko indi mi droit bi nga xamne ni teji mo nek ci kanam droit bi ci kanam lolu bu fekke ni ci droit bi ci kanam loy xexé yeen position la mudlu dem ci kanam ci te ben do avancer bo avancer ci te yegg ko fu sori reculer ki man len fatte barki demb kaway amon na fay takusan tamit mudlo amon na fay takusan malgré c'est le meilleur lutteur deug lo mais amon na fay takusan bu faté takusan yoy xolal lak ñu mudlo lan la barki dem mudlo bi mi beure amabal day la comité lak ñu yo xamna ni sun waji normalement bo amé observation da ngay def li ngay def dox sa dox bakka da nga état de forme cité ah limu jotta gis dal la sama xel Mudlo il a toujours été professionnel à Aladji Fadama. Amul changement. Lepp mo nek distance professionnel ak lutteur. Lutteur xam nga mom moy lan moy ki nane fonda ci koñ bi di lek ndambe di wër ay bol dof koku lutteur bi la. Waye ki nga xam dafa am lek bu jaar yoon am heureu teud am heureu entraînement am heureu noppalu di dem médecin di xol yaramam koku moy professionnel bi. Légui nak ci lan nga jangat nak ci top professionnel na ci lolu lolay wax ci c'est un problème yépp mom lolu lek ak mass c'est un problème bobu mo sam ci lamb lek ak mass bi koy sa caisse de dan fi ñak mass la da ngay pelax xam nga luy pelax moy ñu ndaw ñoo ñu ngay pelax lako sa caisse de du ko pelax lolu da ko wara rouss moment bi bu ñëw ak mudlo waru daanu bu amabal de mënul daanu contre mudlo bo ña ñëw daanu mom mënul ñëw de dekk mënul ne te roi des arènes lay bëri loi lansar musul am kon warna ko jaral mu tek ci juroomi bakkat waxuma la benn juroomi bakkat entraînement bu jaar yoon di nelaw di yew récupération bo am solo bakkar yaangi baye xel kan moy mudlo lo roi des arènes jambar doomi fandeen nga may wax de thiès ben deuk ñaari gar mudlo yaangi baye wax xamna bu baax mudlo neena la c'est de l'sport sport lañuy wax bu dé sport lañuy wax dama wax né y a pas imbattable ici ça existe pas ginaaw yaxé job yékkéni lañu teur ci takusan kon ku né mën nañ la teur ci takusan té mom avant muy do mudlo mud ci té mën nako dadal ci ci du jël ku mudlo walum xex normalement mën nga jël ku ci yoon mais ku ba ça dépend ku ba fokoy jëlé Aladji Fane ku bay ci té di jël fan la koy jëlé day fekk muy jékkali mudlo wala la la guko nana da la ben affaire be ci dafa am ben lacune bu nek ci mom ci te xexam bu ñaan ñi xexé lo teul ci te automatiquement day gëlem day melni lu reer ci tanki xamatu fu muy tek tankam seug dal nako contrôle ak de guerre ça c'est pas bon lolou tamit lu mu wara corriger la nax sino mu lu bu ñu teuf la koy def waxuko sa way gëm fin français de seconde bi muy gëm sa way def limuy def dem yoonam motax mané la ci te bi ma bëgg gis man barki yalla bu paré ci détail yu ndaw yi fukki combat mu daan mu dama la koy waxat legui binda bakari fi nga tek ne setere da modlo ba legui automatiquement da na wara gëna mëna lèr di bop amateur yi nga xarté ji moñu sétane moy sété bu paré 100% ci côté doolé ci côté bëré ci côté xex day da modlo Aladji Fane waxuma la 100% de sété bu paré 80% day da modlo fotek lolu mais parce que ci sport la ko tek dama lay waxat né la bu nekké 80% modlo ñaata pourcent lay na do 200% de Bakari ban fay nga gis ci mudlo goudi ñu tollu ba ci tan koy daan tay bi déjà 1 tay longueur de bras 2
mais tay bobu jël modlo dané boñat boñat su dugo dawal ndank rek dawal ah de xam nga yaa na mo boña néna la boña bo xolé tay bobu kristan ko ci le site ci le modlo dané boñat boña site su tul boña alaaji fadam faaw nga baye ma xel ben affaire deglu bax li ma lay wax boña bi mi xex ak modlo boña mo fekk modlo ci xex bi mu bëgg encore xam na né modlo évité boñan ki ay surface merci beaucoup kon boba dooru boña yep amul benn bo xamné boña da ci nek à l'aise dañu waxante deug dañu waxe sport wax box li fa xew moy mutlo mo invité boña boña ñew di rak ak mom positionnement bi fi muy tollu door bi loxo bi fi muy def cercle avant mu yex mutlo da koy gis def leneen c'est normal question bi ma lay poser rek bëgg na ko tottu ba moy Bakary Sakho buñu démé ba combat bi dess 1 mois di ko ci 1 mois combat bi bo gisé niveau état forme bi changé bu uppé ci côté site Bakary Sakho tax dina ko wax wala bu uppé ci côté modlo tax dina ko wax dina ko wax direct néna la dama lay wax néna gis nga combat buñ ko dé analyser étape par étape la lu ñëw rek yuri lepp ci ben takusan dédé étape par étape la néna la lima gis ni ci site di duma modlo daan ko ndax site da koy yok améliorer ko c'est bon bu ko gëna yok gën ko améliorer mu gëna bax bu ci amé lén lu ci débalancer dañuy lay fa wax ñun non lañuy analyser analyse dañuy xol tay bu ñëw ba ci biir nga gis modlo yor lénen lu bokku ak li mo yor ci kanam site nako jagate yow dama lay wax na le modlo plafonné na dama la koy waxat modlo mom ci bopam xamna né plafonné na alaaj faram gis nga yaram amna fu muy tollu fa lay yam gis nañ fa ay champion du monde yu jeex ken gënu len ken dakku len entraîner Mike Tyson nim fi meron yaramam am nu fu yam fa la yam mënul changer fa la yam mënu ko maintenir na garder way du ci yok wala bu ci yoké lamuy yok lu bax dara du ci bax lepp gara lay doon ñu waxante